arahimi buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira moo tax mu ne wa shamsi gëñ naa ci jant bi wa duhaaha ak leeram ga wal qamari gëñ naa ci weer wi ida talaaha ba mu toppoo jant ba dafa so rek moom mu féq wan nahaari gëñ naa ci bëccëg bi ida jallaaha ba mu wuññee lëndëm ak guddi gi mu wuññee ko ca leeram ga wal layli gëñ naa ci guddi gi ida yaxshaa ba mu muuree lëndëmam ga ndax moo ñëw muur leeraay ak bëccëg bi indi ak lëndëm wa samaa yi gëñ naa ci asamaan si wa ma banaaha ak ki ko tabax maa bi maanaam man wal ardi gëñ naa ci suuf si wa ma taxaaha ak ki ko tàllal wa nafsin gëñ naa ci bakkan bu ne wa ma sawaaha ak ki ko xemale fa alhamaha yenki wal na ko fujuraha jengam ga wa taqwa ak ragal yàllam ga lu may gëñ xadda aflaha sa dëgg-dëgg texe na man zakkaaha ki laabal bakkanam ba ci bàkkaar wa xadd xaaba sooy na man dasaaha ki nëbbu bàkkaar ak tilim ca bakkanam ba bakkanam ba amutul réseau ñuul na kuk lépp nëbbu na ko ca kon lii la yàllay gëñ ki bëgg a texe daal ëllëg mooy ki bakkanam sell ndax yàlla dafa ñoo digal ñeent sama borom dafa ñoo digal ñi sellal suñu roox yi digal ñu sellal suñu bakkan yi digal ñu xéwénal suñu xol bi door ñoo digal ñu xéwénal suñu jëmm yi rooxu li koy xéwénal mooy jaamu yàlla ku la dàq jaamu yàlla rooxam gën a dund ku la dàq mooy yàlla rooxam gën a dee bakkan li koy xéwénal teg ko ay coono yar ko ci am jom nangoo liggéey bëgg ay mbokkam bëgg lu baax bëgg am réewam ñeme coono ca yooya kooka nag mooy man zakkaaha waaye nag lii tilimal bakkan di ko yàq mooy ñàkk jom am ne xamoo benn jom da nga def lu mat gàcce waaye doo yëg ne sax am nga gàcce su ko defee tamit déggal nañu ñu xéwénal suñ xol bi xol li koy xéwénal mooy dugal ca jikko yu baax yi génne ca jikko yu bon ya door a xéwénal nag suñ jëmm yi ci lekk lañ war a lekk ci sol lañ war a sol ca seen jamono ya ñun nag léegi bu ñuy yar dañuy xéwénal jëmm ya rek bàyyi rooga mu dee bàyyi xol ba mu dee bàyyi bakkan ba mu dee moo tax mu jafe kon yàlla bëgg na ci lii ñu def ko léegi na bam ca bàyyee ko ma ngi nettali benn xisa mooy niti samuda ya yàlla yónni woon ci ñooñu ñu la saalihu ba mu ñëwee ñu weddi ko na ko bata nga defee miracle seen miracle lu ngeen bëgg ñu ne ko montagne bi jur gëlem xam nga loolu mooy waxi dof waaye yàlla moom kartanam nga tëleefu dara mu ñaan lam ñaan rek montagne bi wonku comme ni jigéen guy wonku jur doom ju mag doom ji juraat doom ju toll ni moom mu ne tey ngeen xam ngeen problème de naaqatallaahi wa suqyaaha mooy tandiku leen gëlëm ak yàlla gi ak naanam gi tey de mooy aye naan li fi dëkk bi ci ndox yëpp boo lëggee mu taxaw ci kanam kër ku nekk ngeen ratt ba ne soxlaatuñ soow waaye nag boo lëggee yéen ngeen naan laha sirbun wala kum sirbun yow maalum la alquran wax léegi nag loolu ba mu leen tànkalee sonal leen benn jigéen gu bëri gàtt te borom gàtt day bëgg ndox benn waa gi judduwut ci yoon di xudar ñëw mu jaar fam jaar ak moom ne ko na ko rayal gëlëm gi ci xisa bu gudd yàgg nañ ko nettali ca la cor gëlëm ga rek gëlëm ga ŋaax ñetti ŋaax dee doom ja daw dugg ca doj wa yaayam génne woon ñoo ci yonent yàlla saaligu ne ko sa gëlëm ga ray nañ ko di mu ne bañ koy ray moom ñaata yoon la ŋaax ñu ne ko ñett mu ne ñetti fan leen fi defee ñetti fan moo des seen dund bi bu njëkk bi ko gis sa morom sa xar-xaram moom dafa xonk mu ne ak yow ba jant bi so soo ëllëg saa ku gis sa xar-xaram moom dafa zone mu ne ak yow sa ëllëg sa dafa ñuul mu ne ak yow ba jant bi so jibril xaaju la ñu ñëpp ñu dee ki leen ko yóbboo ki gën a texe xadi ci nit ñu njëkk ña muy xuda moo tax alquran tuddee ko isin baasa ashqaaha yonentu mos naa toog Aliyu toog mu ne ko Aliyu ndax xam nga nit ñu njëkk ña ku ca gën a texe xadi mu ne ko yàlla ak yonentoom ñoo ko xam mu ne ko ñu mujj ña xam nga ki ci gën a texe xadi mu ne ko yàlla ak yonentoom ñoo ko xam mu ne ko ñu njëkk ña fi yàlla bindee aadama ba bi may yàlla di yónni ki ci gën a texe xadi mooy xudar mi rayoon gën a mag yonentu yàlla saalihu ba xanaa jàngoo alquran mu ne isim baasa ba nangu buur mu taawaala ashqaaha ki gën a texe xadi mu ne ko nag ñu mujj ñi ba may àdduna bi tukki ki ci gën a texe xadi mooy ki lay ray yow di jël jaasi ji di ko riix ci sa kaangam bopp mi mooy Abdurahmaan ibnu Maljim moo ko jam ba muy demee ne day julli ji suba
tërlu ko dóor ko jaasi gi ci la doxee génn àdduna mu ne kooka gën a texati suñu mujj te kooku pourtant ab jullit la kon nga xam ne kon mbir yàlla rek a xam kon ñaar ñi ñoo gën a texee di ci àdduna kii moom ñu njëkk ña kii moom ñu mujj ña moom lay wax si nii nag moom lay mottalee saar wi moo tax mu ne kazabat weddina samuudu nitu samuuda ña bi taxawaaha ci sababu seen ak jéggi dayoo ci bon isin baxasa ba nangoo buur ashqaaha ki gën a texe hadi fekk njëkk loola fa qaala waxoon na lahum ñaal leen rasulullah yonentu yàlla bi di saalihu ne leen naaqatallaahi mooy tandiku leen gëlëm ak yàlla gi wa suqyaaha ak naanam ga fa kazabuhu ñu weddi ko fa aqaruha ñu loj gëlëm ga fa dama bombardé na alayhim ñoom rabbuhum seen borom bi zanbihim saw bu seen ak bàkkaar fa sawaaha mu maasale leen fa sawaaha mu tollale bombardé ga ku mag ak ku ndaw ku ñàkk ak ku xoomal ñëpp ci xem ci gëneen déggin gi boo ko defee ànd ak loolu lépp am na ñu jàng wala am na ñu jàng falaa wala ya xaafu te mbir moomu ragalut moom yàlla uqubaaha tof ak loola mu jëg loola la cay tofu ci yoonam newu ca su ko defee kon nag fii lañ mu jëg ñoom ñooña yàlla xalak na leen mooy nit yonent yàlla saalihu ya yàlla yónni woon leen ci niti samuuda ya ñu nekkoon ay ponkal yoo xam ne dañ daan xett doji di ca dëkk wax na ko ci aayaat yu bëree allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim salaamaaleykum soppe xarit yi yéen ñi nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si tafsirul quran yi numéro bii di daw suuf mën nga ñu si envoyer message whatsapp incha allahu rabbi di nga si jot